mu demee na nii. ndax tamit bu fekkente ne dañoo tëj marché yi. ñu gis ne demul ñu dellu ca gannaaw. ne dañuy ubbi école bi gis ne munta dem ñu dellu ca gannaaw. transport bi nekk secteur bu am solo ci économie Sénégal. ñu tëye woon ko gis ne mi ngi juri loraange ñu dellu ca gannaaw. yaakaar naa nag fi mu ne laaj yi moom doy na. dëgg la de fi mu ne nag moom nañu am mat gu toll ne jàpp ci li fi nekk parce que nag feebar bi jugu fi de. respecté consigne voilà maîtriser nañ ko. ñi nga ciy góorgóorlu yooyu yëpp dëgg la. waaye tane moom fu mu am feebar jugu fa. comme corona baa ngi ci réew mi. même bu fekkee dañu sant ñu jéem a dund ak moom sax bu ñu ko ubbil suñu kanam. lii ñuy laaj daal nañu ci yam leneen lu keneen amul muñ ko dañu góorgóorlu jële fi feebar bi. am na solo. benn waay nee na ma du benn waay sax jigéen ju baax nee na ma wax leen ci chauffeur si ndax li ñu leen tëye dafa yàgg dañuy bëgg a rattraper le temps perdu ba mu jural leen ay njëkkante. dëgg la te bu boobaa musiba rek lay jur. dëgg la ñoom it nañu ci ànd ak dal rek. bu ñu sonnee rek na noppalu ko nañ noppalu wax. bañ a daw guddeeg bëccëg waaw am na solo. ndax fi mu ne kat lu ñu mën di wax kat couvre-feu ak état d'urgence bi kat wàññi na accident yi de. dëgg la de wàññi na ko baax a bu baax fi defee lu tax ñu delluwaat ca nag bu fi kenn taxaw naan dëkk bi daa métti ak daa tax. njaay ak agression yi de bu wàññi accident yi wàññi na agression yi man dama doon wax ne sama xalaat bu gàtt mooy lii bu jeexee bu corona bi demee jeex ba amatul te xam naa loolu moom du yàgg dara. waaw léegi rek nañuy bàyyi. alkaati yi check point yi waaw waaw loolu da ciy baax. waaw loolu moom lu cay am solo. waaw ci benn 1 kilomètre bu ne. bàyyi fa benn ñaari alkaati yu taxaw. gisoo même 23h 5h du matin gii dina sax wàññi accident yi encore. waaw parce que accident yu bëri yu compliqué ci heure boobu intervalle boobu lay am. 4h du matin 3h du matin 5h du matin donc bu fekkente ne tëj nañu yoon yi heure yooyu dana participer aussi ci luy réduire accident yi. na njaay transporteur yi. ak ñiy liggéey ak yooyu ànd na ak ñoom ci xeex gi man daal ay ku yàq laay bañ mais damaa bëgg xale yu ndaw yi taal pono yooyu di wax ay couvre-feu bi dafa war a jeex. ma bëgg ñu entendre ci ñaari xale laaj leen. entendre wala interviewer rek ñoom ñooy xool bu leen ci gënal. léegi bu ñu leen laajee ne leen ji diggante couvre-feu bi maanaam 22h gi ñuy bañ ba 5h du matin ñoom lan lu utile loo xam ni maanaam dañ ko ci ba bay waar lan. billaay duñ la toog waaw lan lañ ciy def. xam nga dafa am loo xamante ne ji. loolu moom bëgg naa ñu laaj leen ko. ñaxtu day ñëw. ñëpp wàcc ca ku nekk ak la la metti. gis nga bi nit ñi dajee fii assemblée nationale naan xaw ma ticket lan vice président nangam sangam. ay mënoon ngeen koo laaj. téeméer yu fa dem. seen micro laaj téeméeri nit yu fa dem. juróom fukk yëpp courant bu seer ak dundu gu méttee leen fa yóbbu. ak suñu Bamba bari nañu fa teew ñoo xam ne xamuñ sax luy ticket présidentiel. nous voulons c'est que dafa am ñoo xam ne Ndiaye dañuy bëgg le mot nous voulons. nous dénonçons waaw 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 nu la sax wax. nous dénonçons ay ja dañ dem.